d'accord ma ñëw tuuti ci xale yu ndaw yi nga xamante ne ni ñu ngi fréquenté fi nga xamante ne ni moom fa la gang bi di nekk daal comme ni ma ko mën a waxee est-ce que da ngeen fay faral di dégg li nga xamante ni moo di mbirum viol wala. non mbirum viol moom yàlla dimbali nañu ba mosuñu ko fi dégg waaw mais am na ay cas yoo xam ne daanaka mun nga ko tuddee viol te du viol parce que da ngay am ay xale yu am 16 ans yoo xam ne dañuy ëmb nekk fi te pourtant dañ koy nëpp-nëppal xam nga nëpp-nëppal bi mooy lan du lu ñuy wax mooy garaawaluñu ko. maanaam xale yooyu ci gang bi la ñuy fréquenté. ci gang bi la ñuy fréquenté mooy garaawaluñu ko da ngay gis xale boo xam ne am na 16 ans wala moom 17 ans majeuragul mais day ëmb parce que li ma lay wax nii gis nga tey nit ku dëkk ci gox dund ci gox bi di xam li gox bi di dund kooku moo la mën a wax yéen ñi am na ñoo xam ne ji nga xamuñu ne dañuy wax mooy pour seen xel ni mais ñu lu ñuy wax ni dañoo nekk sur le terrain di ko gis wallahi wa rabbuka nekk sur le terrain mooy di ko gis ay xale yoo xam ne 15 ans 16 ans dañuy am doom wala ñu ëmb te ci booyee lay jóge mu jóge ci booyee ñu am ak booyee noonu ay doom ak genre yooyu man dama si gis naa si jamono ji sax ñaar ñett yoo xam ne amuñu sax 17 ans te pourtant ñu ngi ëmb te pourtant seen yaay xoola garaawuluñu ko. maanaam dañ leen a couvrir ci li ñu nekk daal. dañ leen couvrir ci li ñu nekk parce que xale boo ko gisee daanaka man mënu ma constat man dama degré de ñàkk fayda wala ñàkk jom bi nekk ci booy mooy ci xale yu jigéen ñi man daf ma jaaxal parce que da nga leen di gis ñoom dañuy ëmb sax ba pare di dem foofu ëmb xoola nekk ay xale yu ndaw xale yu ndaw ëmb muuru di dem ci booy dem foofu noonu taxaw xaw a wax ak kii la def loolu genre wax ak moom après dem wala parfois kooku am gel nga xuloog moom xuloog gel bi coow koñ bi fees loolu mooy doon li nga xam ne mooy seen fierté la mooy lu bon moo doon fierté booy ñun loolu moo ñuy yéem billaa wala nga taxaw dégg benn xale bu jigéen di xeex ndax góor yàlla bi fee taxaw doon benn champion taxaw croiser balaa am ci ndam léegi xale yi jigéen ñi ñoom taxaw di xeex ndax kenn te bu doon ku ñuy xeex mooy koo xam ne ndeysaan ku responsable nangoo liggéey déggal ay waajuram yaayam ak papam mu neex mais koo xam ne xëy na day toog agressé def muy liggéeyam naan sàngara kooku ci kooku la ñuy xeex wala ci kooku la ñuy ndamoo. est-ce que tamit du nekkul que ne tey ki nga xamante ne nii maanaam xale bu jigéen boo xam ne sama genre yi nga xam ne nanguwuñu liggéey tey bu fekkee nanguwoo liggéey te tey boo fekkee tey boo ñëwee ci ki nga xamante ni mooy agressé moom bu demee guddi gi liggéey agressé ba guddi gi jeex bu bëccëgee mu dem jox la yow nga dem jox sa yaay loolu moo tax ñoom tamit seen waajur yi duñ ci wax. waaw loolu la xam nga tey benn papa man xalaatuma dem xëy liggéey sonn 6 heures du matin laa yeew ñàkkante bis yi fii dem liggéey ba sonn ba weer bi dee ma liggéey di ko jox jigéen loolu yàlla mayul makaama benn jigéen bu nekk Sénégal ma defar ko yàlla may ko parce que liggéeyuma en tant étant célibataire liggéeyuma mooy pour jigéen ñii dañ lay tardel te bëgguñu ko tardé man Grand Yoff neexul ba neexul du ma la fen mais nga dëkk Grand Yoff am na benn environnement boo xam ne boo fi nekkee pour nga tànn fi sax li nga bëgg day jafe Grand Yoff ngay ñëw gis góor yàlla bu gëm boppam toog ay 4 ans 3 ans doon magum jëm te du am àndandoo du am genn Grand Yoff boo koy gis xam nax lan mooy li ngay gis parce que boo xool xam ne ni foog ni bii mooy bu baax fekk booboo gën a doon bu bon bi yàlla nag bàyyi na fi ay xale jigéen ñu diñ yoo xam ne ñi ngi seen biir kër yi gëm seen bopp mais xam nga côté boo gis am na aspect positif am na aspect négatif am na ay xale jigéen yoo xam ne gëm nañ seen bopp trop ba si da nga leen di xool si koñ bi sax da nga leen di naw da ngay xam ne ñii seen yaay dañ leen yar mais am na ay xale jigéen yoo xam ne seen parents yi dañoo teel a ndeysaan daw seen responsabilité ay ji nga fii nii surtout koñ dafa am ay parents yoo xam ne ndeysaan dañoo teel a daw seen responsabilité parents yoo xam ne ndeysaan bu ñu xëyee ñoom nañu ndekki ñoom jeex na seen doom yi ndekki yi si des ñoom na leen ko gars yi gérer jallax leen jaay parce que li ñu dund la mooy lu ñu dund ji nga tey fii xale bu jigéen boo fi àndal sax li muy njëkk a kar ci yow mooy reer bi nga koy jëndal moo tax mooy reer loolu looy wan ni mooy pauvreté bi fi mu toll léegi tey booy bi dem agressé ñëw agressé yor benn 50 000 ni mu ko amee dafa yomb bu la joxee 20 000 nga jënd séeréer bu rafet jour bi nga reer si man dinaa ñëw papa dina ñëw wax ak yow di la gëmloo ay dama la war a takk gëmal ni du ma la jox xaalis lii ak le duñ la topp duñ la gëm moo tax ji nga booyee dañuy yor scooter yi rafet rombuñu yëpp yor ay xale yi rafet ñun ñii ñooy yéemu ñun ñi nekk nga xam ne mu leer na ni yow xëy liggéey chaque jour yow yaay yéemu te kooku wax dara la mooy loolu te pourtant ndeysaan ñaaw nañ mais tamit war nañ mën a am ci bu baax yi c'est vrai ñaaw nañ mais war nañ mën a am ci bu baax yi mais tey ñooñu ñeewuñu leen quoi parce que tey nga romb nit ki mu leer na ni kii defkat la mu yab xale bu jigéen bi leer na ni moom ku koy yab defkat la xam na ni mooy li ñu koy dundalee muy jox seen waa kër ñuy dund
loolu noonu xam nañ ne du xaalis bu baax mais ñu ngi koy jël te seen waajur yi dañ koy jël parce que parfois ñoom sax double reer la ñuy def parce que dañuy reer ba àndaale seen waa kër ñu reer loolu problème bi mooy complice bi ma wax noonu loolu moo koy andi tey koo xam ne moom day dem andi reer day reer andaale reer yaa am xam ku koy andi reer xam ne ni kii def katu ñaawteelu parfois mooy wax doom ji sax di ko conseillé naan ko ay waay waxal diw mu moytu fii waxal diw police baa ngi fii waxal diw lii ak lii ak lii dañ ci xam ay maire yoo xam ne ndeysaan ñi ngi ci biir gox bi ñun xam nañ leen ñoom xam nañ ñu yor nañ ay doom yoo xam ne ndeysaan dañ fay fréquenté maire yi dañuy ñaan booy xaalis ay jànk yi sew sewaan yoo xam ne daanaka 30 jëm kaw séyaanuñu toog ci buntu kër yi lañ fi nekkee lu dul waxu jàmbur comme li ma la wax sànq rek mooy diw dem na kaso diw 4 ans lañ ko tëj diw démb ba mu mandé gis nga ba mu jëmee kii diw mooy yoo xam ne mooy yoo xam ne du avancé loo nit tey te li ma la doon wax sànq mooy affaire pauvreté bi te pauvreté bi li ci gën a garaaw mooy esprit la boo xam ne mooy xam nga pauvreté esprit la mooy koo xam ne ndeysaan doxul xamul gëstuwul du ñàkk xaalis bi tey boo gëmee sa bopp ji nga ñàkk xaalis bi liggéey mooy maye tey gor bu dem lépp li nga xam ne lu nit di maye man pour man te liggéey di ko joxe war nga koo mën a am waroo ko mën a ñaan kenn war nga mën a gëm sa bopp dem daani sa doole muy jigéen muy góor mais tey Grand Yoff da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne tey bëgg na sañse bëgg sol sa ba pare nangul liggéey mi ngi ko yaakaare ci góor sa famille lekkuñu naanuñu li mu lay wax lu garaaw laa lay wax de xam nga tey da ngay dégg parfois ñu ne nit yor iPhone 13 te amul pass wala amul crédit loolu Grand Yoff la ëppee fii ci yenn milieu yi am na ay xale yu jigéen yoo xam ne wallaahi war a bu gaaba loolu la ñuy dund te booy ñoo leen ko mën a may parce que booy ñoo mën a liggéey man suma ay benn génn si tali bi am benn 100000 wala benn 200000 ñoo jox la ko tey man bu ma ko waree def ma investir si dara wala ma dem jox ko sama yaay mu ñaanal ko tuuru tey bu ko bëggee def waxi noppi keneen ak keneen waxi noppi. d'accord yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo balaa maa jël ñeneen ñi rek dama lay bàyyi nga wax ma kàddu gu mujj gi lan la temps que ma déplacé wu jël keneen. waaw kàddu gu mujj mooy comme li ñu daan def rek mooy di lancer ñëpp appel parce que man damaa tàmm di wax leen ma ne ñun Grand Yoff gars yi ku ci yeewu waroo lancer autorités yi appel wala ngay lancer bonne volonté yi appel man pour man Grand Yoff képp kuy jeune xam na loolu waratuñ leen lancer appel. parce que dañoo lancé appel lancé waat appel gisuñu dara dañoo dëkk ak ñoom di jëf ñuy gis mais parewuñu pour ànd ak yow ci li ngay jëf noonu parce que jàpp nañ ne loolu défaite lay doon ci ñoom man pour man moo tax damay woo mooy population Grand Yoff képp ki nga xam ne jeune la nga conscient xool bu baax a baax li nga xam ne moom la waa Grand Yoff di dund parce que tey képp ku dëkk Grand Yoff surtout particulièrement mooy koñ bi nga xam ne moo gën a peuplé muy Arafat Daaru Beek Grand Yoff bu mag Léona côté yooyu noonu moo nekk côté boo xam ne moo gën a parce que am na Grand Yoff ngan na am na ay cité Kër Xaadim Sky Urbam HLM Grand Yoff bi fii nii mais côté yooyu noonu moo gën a dense quoi moo gën a dal quoi côté yi parce que côté yi daanaka moo gën a peuplé fii nii parce que Arafat boo fa duggee di nga gis koñ yoo xam ne daanaka koñ yu rukkee te day bëri nit comme boo duggee ay réseau dugg côté yooyu noonu côté koñ bi dafa bëri quoi te pauvreté bi fii nii la gën a xaw a gën a ëppee quoi moo tax ñooñu lay ñaax mooy pour gars yi yeewu ñu bañ di leen di nax ci yenn ñu yeewu gëm suñu bopp xam na ne Grand Yoff ñun jeunes yi ñoo ko mën a defar du keneen du état du mairie bi du leneen gëm sa bopp nangoo liggéey defar sa gox li nga xam ne gis nga ko muy sa gox naqari loo xam ne du dëgg nga dox ci xool ni nga ko diggee man pour man loolu mooy jëmale Grand Yoff kanam mais du mairie du lenn parce que man doxuma sax ba gis agent mairie sama koy parfois damay laaj sax ndeysaan ne mairie bi luy liggéeyam quoi dëgg la nag parfois ma romb gis gars yi di bale ma gis ñuy bale benn 2 jours 3 jours ma toogaat ay 40 jours toog ndeysaan doo gis dara da ngay dox Grand Yoff yëpp parfois ndeysaan doo gis sax man dama naan Grand Yoff ndeysaan est-ce que mooy loolu doo am na maire sax am na maire mais Grand Yoff dëgg-dëgg jeunesse bi mooy ñooy seen maire bopp quoi mooy ñun ñi nga xam ne daanaka jeunes yi nga xam ne ñu ngi ay bañkat lañ ñu ngi góorgóorlu di liggéey ndeysaan di daan seen doole di xool li nga xam ne mooy njëriñ Grand Yoff man pour man ñooy maire Grand Yoff loolu laa jàpp ku si nekk yaay sa maire bopp quoi. merci beaucoup. merci waaw jërëjëf waay.